فاز الذين حافظوا على سيام زين بهم لخباب للإيام فاز الذين حافظوا على سيام زين بهم لخباب للإيام فاز الذين حافظوا على سيام وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون bokki jullit yi di jaakaarloog nun ak di dégg suñ kàddu fu ñu mën a nekk bokki taalibe yi yépp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ni nu ko baaxoo woon a defe ci njëlbeenu weeru koor wu ne nu toog di fàttalente ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi war yi war ci nit ku jóg ngir soobu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak war yi war ci nit ku jóg fas yéene topp tariqatu Cheikh al Xadim radiallahu taala anhu war yooyu mooy gëstu dëgg-dëggi lamu jamono bu ne lay dëgg-dëggi mbir ba nga di ko gëstu di ko jéem a bàyyi xel di jéem a teg si tànk foofu jamono bu ne ngay jàng ndax nit jamono bu ne war nay jël bind bu yees wala muy toog di nafar la mu weesu woon di ko segg di ko settantal lu mu gis ci gannaawam lu dul noona mu set num ko faxase ba mu set bépp bind bu yees bu mu dolliku muy jëf ju rafet jëmu war a def te dawu ko def mu jéem kem kàttanam ngir jëf jooje loolu lépp jamono bu ne dafa war ab jullit war taalibe murit ci ay yëngatoom yu ne moo tax tey ci njëlbeenu weeru koor ñu di ci indi ay bind yoo xam ni danañu fàttali ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan doxe moo ki saxaabaam dinu wonit melokaan yi nga xam ni rafetlu nañu ci ab jullit mu mel ko loolu buñ ci jëlee ay bind danañ indi it ay bind yoo xam ni Sëriñ Tuubaa ni mu daan dunde weeru koor ak ni mu ko jàppe woon ak ni mu ko fonke woon ak ni mu ko jàppale woon nit ñi ak jëf yu rëy ya mu ci daan jëf yépp fas nañu ko yéene waxtaan ci biir weer wi bu nu ko dogalub sunu borom maye waaye kon ñu tàmbalee ci wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax dañ jëlee ko ci Anas ibn Malik radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def saa bu rajab masaan dugg dafay wax ne yàlla na nga nu barkeelal ci rajab ak ci Shaabaan te yeggaleenu ci Ramadan loolu ak ñaan la goo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan ñaan ka ñuy wax Al-Bazzar ak Tabarani yu ñoo ko nettali ñu jëlee ci beneen saxaabi yu bu ñuy wax Abu Saïd al-Xudri radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni sangu weer yi mooy weeru koor mooy weer wi gën a màgg orma fa yàlla xadis boobu Bazzar moo ko nettali ba tey jëlee nañ ci ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni sangub weer yi mooy weeru koor
waaye sangu bis yi mooy bisub aljumua. lépp kon ñu bàyyi xel ni sangub weer yi moo nuy gane si, ñu seet la war ci ay bernde ak i teraanga suñu digg ak moom ñu fas ko yéene jëf. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne jaam ñi bu ñu xamoon li nekk ci weeru koor kon samaw xeet danañu mébét at mépp di weeru koor. bu ñu xamoon li ci yàlla def ci ay ngëneel ak ki barke danañu mébét moos at mépp doonoon weeru koor. jëli nañ ci Ubaada ibnu Saamit radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis wax na te booba weeru koor teew mu wax ni weeru koor dikkal na leen muy weeru barke boo xam ne yàlla dina leen ci woomalal, yàlla dina ci wàcce yërmandeem, yàlla dina ci sippi ay ñaawteef, yàlla dina ci wuyu ak ñaan. ci weer wi ci la yàlla xoole ni ngeen di jëkkante di def lu baax muy puukaree woonteeg ay malaayikaam ci yéen di wax malaayika yi ni xool leen sama jaam ñi ni ñuy jëkkante ci def lu baax. yonent bi ni kon nag na ngeen fexe ba won yàlla ci seen bopp lu baax, na ngeen won yàlla ci seen bopp aw yiw, ndax kat ki taxee di dëgg mooy ki nga xam ne xañeef na ko yërmande yàlla ci biir weeru koor. ka taxee di dëgg mooy ki sàggan bañ xañ ko yërmande yàlla ci biir weer wi. jël nañ ci Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu mu wax ba tey ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne woor weeru koor ba ñuy àggaat ci weeru koor dafay far li dox ci diggante bi ci ay bàkkaar. nit ki bu wooree weeru koor te sellal ko ba weeru koor di dikkaat lu fi nekk ci ay bàkkaar weer woowu ngëneel la mën na ko far. kon nañ ci góorgóorlu ba jéem koo sellal suñu kem kàttan. ñu jëlee ci ibnu Abu Saïd mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis wax na ni bunti asamaaw yépp dañ koy ubbi ci guddi gi jëkk ci weeru koor te deesu ko tëjaat ba ñuy àgg ci guddi gi mujj ci weeru koor. guddi gi jëkk ci weeru koor ci lañuy ubbi bunti asamaan yi te deesu ko ubaat ba ca guddi ga mujj ci weeru koor. ñu jële ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu wax ni dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni lii weeru koor la dikk na dañu ci ubbi bunti aljan di ci tëj bunti safara di ci jéng seytaane yi daal ni ak sori ñeel na nit ki nga xam ni weeru koor dikkal na ko te jéggaluñ ko ci. daal ni ana bu ñu ko jéggalul ci weeru koor kon kañ les koy jéggal. xadis boobu at-Tabaraani yu moo ko solo ca téere bu ñuy wax al awsat. ñu jële ci Omar ibn Xataab radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kiy tudd yàlla ci weeru koor des na ko jéggal, waaye kuy ñaan yàlla ci weeru koor it du sooy, maanaam du perte, fokk yàlla dana wuyu ak ñaanam. xadis boobu at-Tabaraani yu moo ko solo. bokk na ci li ñuy xamee rëyug weeru koor ak màggug jëmmi woor ci boppam dafa bari ci xeeti bàkkaar loo xam ne bu ko nit ki defee la ko mën a far mooy koor. ndax nit bu rayee nit ci kaw njuumte sunu borom dafay wax ni fa tahriiru raqabatin mu'mina mooy na goreel ab jaam bu doon ab julit, wadiyatun musallamatun ila ahli, waaye day wax na ni bu amut loolu nag fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayn lay wax daal ni waaye nag bu amut ab jaam bum goreel na woor ñaari weer yu tegaloo. loolu mooy far
bàkkaar boobu yi mooy taxawaayu loolu yi mu waroon def te amu ko. naka noonu nit ki bu giñee ni danaa def nàngam yàlla dogal deful loola mu giñ ci yàlla ni danaa def nàngam yàlla dogal mënu ko defu ko la mën a far bàkkaaru ngiñ loolee ba tey yàlla def saa boole woor te mooy na lele fukki miskiin bu fekkee amu ko nag fa siyaamu thalaasati ayyaamin la sunu borom wax na woor ñetti fan daal ne daalika kafaaratu aymaanikum ida xalaftum. naka noonu ci zihaar mooy nit ku fab soxnaam niroole ko ak ku ko araam loolu bu ko defee lay tax soxna soosee daganaat ci moom ba sunu borom waxee kafaar yañ ca war a def dafa wax ne bu ko mënut na woor ñaari weer yu tegaloo mu doon la mën a far bàkkaar loolu yi ba tax mën a jaxasoo ak soxna si. kon koor bari na ay mbir yoo xam ni ci diine buñ la ko tegee ci alal joo war a joxe te amoo ko koor moo ko mën a wutu. naka noonu kuy aj dañuy bañ ca xaram bi wër kaaba gi ku fi rey dara bëgguñ nga rey fi ganaar bëgguñ nga rey fi am xëti bëgguñ nga rey fi am picc. bu yàlla dogalee nga rey fa dara diine daf lay digal ni la lu toll ni loolee nga rey ci juri kër yi nanga ko wut kafaaraa ko rey googu nga rey rab woowu waaye boo amul loolu yi nga war a jël rey ko ngir kafaaraa ko loolu yi dañ lay digal nga woor ay fan. kon koor bari na loo xam ni daf ko taxawee ci diine ci fànn ko ñu bàyyi xel bu baax it ni koor fokk dañuy fanaanoo yéene ji ci guddi gi balaa bët set. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni képp ku fanaanoowul yéene ci guddi gi amul koor. kon nit ki fokk jëkk fajar war naa yéene koor woor bis bi waaye bu demee bu julli fajar ba noppi bis boobu woor ko dutu mënate nekk bu ko wooree it ab xiif rek lay tekki waaye du tekki koor. koor pakk la pakk nag mooy lu lay fegal aw lu waroon a agsi ci yow lu mel ni daanañ yor ay pakk di ko fegoo ay jaasi ci jamonoy guerre nga xam ne bu ñu yëkkatee jaasi ji fekk nga yor pakku weñ ci sa loxo mu fekk ko ba bu ñëwee daal ci ba du agsi ci yow mu ne koor ab pakk la dafay fegal nit ki yu bare bare. yonente bi am na xadis bu gudd boo xam ni Muaas ibnu Jabal la ci doon waxal waaye wax na ci biir ni ko as-sawmu junnatun wa sadaqatu tukaffiru al-xati'ata wa qiyaamu rajuli fi jawfi lleyl. wax na ko ni ko koor pakk la waaye sarxe dana far ay ñaawteef nit ki mën naa def lu ñaaw waaye bu sarxe ñaawteef boobu yàlla mën na ko koo faral. naka noonu taxaw guddi dinaa fi la dafa bokk ci yi far ay ñaawteef. bu dee koor nag pakk la mooy dafay dox diggante nit ki ak def ñaawteef. sarax day fekk ñaawteef bu am ba noppi mu far ko waaye koor pakk la dafay dox diggante nit ki ak mu def ay ñaawteef. jële nañ ci Ataa ibnu Abi Rabaax bi muy firi ayab alquran bi wax ne yawma tubla sarairu moom dafa wax ne as-sarair mooy koor ak julli ak sangu janaba daan yooyu ñooy as-sarair mooy ay mbóot te suñu borom dafa wax ne danañ dem ba bés yépp yi nëbbu woon dees na ko feeñal mu wax ni moom déggin wi ci am mooy koor ak julli ak sangu farata ndax nit ki bu ne cell ni woor naa yàlla rek a xam kenn mënu ko lu ñu te fekk mën naa làqutu ci ab néeg naan bu màndi mbaa mu làqutu ci ab néeg lekk ba regg wommi ku dikk ci kanamu nit ñi ni woor naa kenn du ko mën a lijjanti. waaye nag am na bés boo xam ni buñ ca àggee yàlla mi dara umputoon ka tëju woon cib néeg lekk ba regg naan bu màndi ba noppi ni woor na bés boobu secret boobu dana feeñ. naka noonu julli waxtu julli bu jotee nit ñi liñ mën a seere mooy nit ki ñu gis mu julli buñ ne kaay julli nga ni julli naa
ñoom wàccoon nañoo yow waaye bisa ngi ñëw boo xam ne lépp lu nëbb woon sunu borom dana ko feeñal te ka doon làqatu di wax ne julli na te julliwut bu bis boobaa dana leer. naka noonu càngaayol janaba sunu borom da koo farataal ci nit ki bu fekkee ne dafa xas ba ni def naa ko léegi kenn mënu ko lijjanti waaye nag bisa ngi ñëw ci kanam boo xam ne li nëbboon lépp dana feeñ sunu borom feeñaloon kookee la mu daan nëbb kooku mu yawma tubla sarairu nee na mooy koor ak julli ak sangu janaba moom la Ata ibnu Abi Rabah wax ci bi muy firi yawma tubla sarair. koor mooy xaaju muñ am na sax ñoo xam ni wastainu bis sabri wasalaati sabru jooju koor lañ koy firee yoo wax ni koor la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ni kullu amal ibni aadama lahu yudaafu alxasanatu bi ashri amsaaliha sunu borom daf ci ak mbaaxam ak yërmandeem nit ki lu mu def bu defee benn bu baax daf ko koy fulal ba mat fukk am na yenn nat yu baax yoo xam ne bu ko nit defee sunu borom dana ko fulal ba mat juróom-ñaar téeméeri mbir dana ko fay juróom-ñaar téeméeri yoon waaye sunu borom ni ba mu des koor nag moom man maa ko moom te maa koy fayal sama bopp ndax nit ki mënut lu weesu bàyyi ak lekkam bàyyi ak naanam ngir man daal di wax ni kooku moom maa koy fayal sama bopp daal di wax ni ku woor ku ne am na ñaari mbégte yu la sunu borom dencal benn mbégte bi mi ngi feeñ ci fi ngay doge xam nga ni nit bu wooree fa muy doge dana am mbégte mum fa yëg waaye mel ni mbégte mi ci des nag ma ngi koy amee fa muy dajeeg borom saa bu dajeeg borom dana xam la koor daan jëriñ. am na xadis boo xam ni pakk boobu ma waxoon léegi ci benn xadis bi yonent bi boole woon fa koor ak sarxe ak taxaw guddi wax ni koor pakk la sarxe dafay koor pakk la buy dox sa diggante ak mooy yàlla sarxe dafay far ñaawteef bu nit ki defoon taxaw guddi naafile dafay far ñaawteef bu nit ki defoon mu wax ko ca xadis Muaaz ibn Jabal waaye dafa am beneen xadis boo xam ne dafa boole koor ak muñ ak sarxe lu ci ne mu jox ko cër boppam wax na ni koor pakk la moom dafay tox diggante nit ki ak def lu ñu koy tere waaye muñ ak leer la daal di wax ni sarax nag aw lay la ëllëg layu nit ki la dina ëllëg ci kanam suñu borom. yonent bi daan wax ni yéen waxambaane yéen gone yu góor yi ku ci mën a denc soxna ku ci am kattan goo mën a denc soxna na nga denc waaye ku ko ci mënut dénk naa la nga bari looy woor ndax koor dana dox sa diggante ak lu bari ci ay ñaawteef dana dox sa diggante ak lu bari ci ay xememteef yoo xam ni bànneex moo lay puus ci ngay am xememteef yooyu kon daana wax ni yéen mboolem waxambaane yi dénk naa leen ku ci mën a denc soxna na ko gaawe waaye ku ci amul kàttanu denc soxna na nga bari looy woor ndax dana la fegal lu bari. kon koor bokk na ci li gën a mën a dimbale nit ci mu téye bànneexu bakkanam. Ibn Mas'ud wax na ni yonent bi daanañ ko gaaral alxuraan ci bépp weeru koor waaw weeru koor wu ne danañ indiwaat alxuraan mu mel ni dañ ko koy woon mu nafaraat ko waaye at mi mu demee nag weer woowu dañ ko ci indil ñaari yoon. kon weeru koor weeru muñ la ko waral mooy ñiy woor danañ muñ ba duñ lekk ci heure yi ñu koy soxla danañ muñ bëgg naan te duñ naan kon weeru muñ la. koor it ni ko yàlla farataale ci nun noonu la ko farataale woon ca xeet yanu jiitu woon. kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum boo demee ci tafsiru ibnu jarir at-tabari dafa wax ni
ñanu jiitu woon dañoo farataaloon ci ñoom weeru koor ramadan bii ñuy woor ñun moom lañu farataaloon ci ñoom comme ni ñu ko farataale ci ñoom. ibnu jarir fi suñ borom di waxee ni wa an tasuumu xayrun lakum ngeen woor moo gën ci yéen foofu suñ borom dafay nattale woon jëkk muy farataal weeru koor yi ci noonu jëkk muy doon force dafa doonoon coobarewu rek muy ku man wooral ku mënut bis bi nga war a woor nga jël aw ñam jox ko ab miskin lele ab miskin loolu mooy li jëkkoon a am jëkk weeru koor di am waaye nag bi suñ borom mayee loolu it nga xam ni farataalagul ci nun ci force suñu weer wi it ni woon dafa waxoon ni waaye nag wa an tasuumu xayrun lakum mooy ku man wooral kum neexit mën ngaa jël aw ñam lele ko ay miskin waaye naka jekk nag newoon na waaye nag koor gi moo gën ngeen woor moo gën